أزير محل أبراره نازير وزن العداء أني هناك أزير أزير محل أبراره نازير وزن العداء أني هناك أزير مزيري مع الأغيار لله بالنبي وما لغير الله عود مزير يسير بي الجسب الذي خادني لا كريم علي ما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوتي لبون داء المرتضى فيه الأمانة والسعادة والرضا بذل الجهود بهمة منذ السنين ضد الجهالة في بيوت المسلمين فترى المدارس والمعاهد في البلاد مفتوحة الأبواب من أجل الجهاد أهدافه إنقاذ كل المؤمنين من فعل ما لم يرض رب العالمين mbok julidi mbok talibe yi bu ngeen degge lolou nak xamne amna xew xew bu mag bu ñuy wajal xew xew bobu moy bisub le 8 juin le 8 juin nak moy bis bi nga xamne cheikh mohammed al murtada radiyallahu anhu mom lako maire bu pontu viko mayon moy bis bi nga xamne mom lañu jaglel cheikh ahmadou bamba radiyallahu anhu bis bobu nak xam ngeen ni serigne bi waxon na ni sa bu accé nañ koy dundal ci njangum alquran ak njangum qasaid ak salatu ala nabi ak istighfar ak waxtane li nga xamne mo aju ci sunu walu dine xam ngeen ni nak bis bi ko jitu moy aljuma je moy bis bi nga xamne mom lañu jaglel serigne abdullahi mbake borom deur bi ca bis bobu itam daayira soxna jaara bu brescia ak daayira federation mam jaara bi nek touba italy itam dañu ci amal ngontum soxna jaara buso ca gaaw ba nak moy bis bi nga xamne moy bisub le 8 bi moy jour le culturel cheikh ahmadou bamba buñu xeyé dañu jang alquran ca sal ba nga xamne mom lañ ko daan defé moy fera bu brescia kon ñogi ñaan suñu borom ag ci bis bi jamm defé ko ni nga xamne non la ko borom bis bi bëgge té di ñaanal kilifa gi nga xamne mom lañ koy andal moy serigne mam mor suñu borom degeerul ko ba yeggal yeenem lakin nawarisahul mardu yusiratuhu man wuliyal ahda mam mor kana busrana أدامه الله في أهد الخلافة في إذن وزوده روحا وجسمانا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته قصاري خلال الله عني تفرخت لماذا الذي أنه المدي خسير خرار الورى خر النصارى بكيده بسم الله الرحمن الرحيم سدد لساني نور جناني صفي اماني وزد برائي بوك جولي دي نيغي لين دي نويو نيغي لين دي زيار دل سوات اك يين سي جاتا ييغا خامنا موم لانيو دا باخو عمل اك يين سي خيو خيو ييغا خامنا موم لانيو دغمل موي بريباراسيون 8 جوان تاي ناك دي دالال سونو كليفه سونو جوورين الامام سيرين سيدي جاخاتي té ñepp xam ko ci ligéy bobu kon ñu bëgg waxtaan rek ci benno ak li ci aju kon bala ñuy tambalé waxtaan wi dañuy jox imam mu nuyo ñu dooro dugg ci waxtaan wi kon imam bismillah alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin almakin wa ala alihi wa sahabatihi sayyid ridwani wa tamkin mbokki talibi mbokk jilid ñi déglu ñi ngi len di nuyu ñi ngi len di siara ñi ngi len di dalal jamm itam fi ci tele bi di xamle.com di len itam comme niñ ko serigne bi waxe rek di len ndokel ci xew xew bu mag bi nga xamne no ngi ci djublu ci te may 8 juin bi nga xamne bis cheikhul khadim la ñu war ko defé fele ci Italy ci Brescia di len ci ndokel bu baakha bax
di ñaan suñ borom itam mu fekkeloonu bis ba te kàttanal nu ban tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil aalamin. Jërë ngeen jëf ci nuyoo bi. Kon xam naa dañuy jëkkanteeg waxtu wi. Kon sëñ Sidi, laata ñuy dugg ci li ñu war a waxtaane, dañoo buggoon rek nga indil ñu ci tënk bu gàtt 8 juin moom mooy lan? Juin ñu ngi jublu ci fi mu ne li ñuy wax 14e édition, maanaam fukkeelu yoon ak ñeent buñ koy def ci ren. Muy bis boo xam ne Sindaakoo be nekkan ci Pont Wiko, Cheikh Mohamadul Murtada moo ko ñaanan ñu def fa, ñu defal bis Serigne Touba bis boo xam ne bu ñëwee bis fête lay doon. Bu ñëwee dañ ciy daje, ñun Sénégalais ya fa nekk ak jullit ya fa nekk. Muy bis boo xam ne bu ñëwee dañ ciy fàttaliku Cheikhul Khadim, dañ ciy daje di jàng alquran, di jàng xasida, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, di yeesalaat itam njàngalem Serigne Touba, yeesal goo xam ne dana mën a jeexital ci sunu pas-pas, jeexital ci sunu jikko, jeexital itam ci sunu digganteeg nit ña fa nekk. Xam daal dañ ciy defaroo comme ni ko niñ ko xamee rek taxawaayu Cheikh Murtada, yal na ko yàlla dolli leer, nga xam ne la doon yitteem rek mooy samp ay daara ci àdduna sépp, fexe ba nit ki fu jullit bi taalibe bi fu mu nekk rek nekk fa ambassadeur l'islam boo xam ne bu ñu xoolee ci moom day wane xarkanamu l'islam bu rafet, bu birié ci xam-xam ak jikko ak jëf ju rafet. Loolu rek moo ko taxane jóg ba tax nag mu am mu ñaanan ko ñu mayan ko ko muy bis boo xam ne bu ñëwee mboolem commune ba ña ca nekk ñëpp feet lay doon ci ñoom, teru tee danañu fayeeku, bu fayeeku jotee loolu muy ndam loo xam ne l'islam am na ko, Cheikhul Khadim am na ko ci foofu ci Italie ci Europe, ndax mooy bis bi nga xam ne moom lañu bis jëkk may Serigne Touba foofu ci Europe, ginnaaw biñ ko mayee ay bis ci Amérique Italie moo ko fa jëkk am. Kon bis bi daal Serigne Touba daan noonu la demee ci tënk, lañ cay def itam noonu la demee ci tënk. Kon ñu ngi koy fàttaliwaat taalibe yépp yi nekk Europe ak yi nekk Italie, leen ko fàttali ngir ñu taxaw ca nañ ci daan taxawee, te rafetal taxawaay wi rek ci am ci pasteef, te ñaan itam lépp loo xam ne def nañ ko fa sun borom nangul nu ko, fulal nu ko, te mu yegg ci Cheikhul Khadim, yegg ci Cheikh Murtada mi nga xam ne ci moom la mbir mi sababoo woon. Jërëjëf. Di fàttaliwaat mbokk yi ne ñoo ngi ànd ak yéen ci xamle.net ci plateau préparation 8 juin, muy bis bi nga xam ne li ko sëñ si di waxee moom lañu mayoon Cheikh Ahmadou Bamba foofu ci Italie Touba Brescia. Bis bi nag ren xam ngeen ni dañ ko tuddee Cheikh Abdoulahi borom dër bi, muy bisub le 7 bi. En même temps itam amaale ca ngontum Soxna Diarra, mu mel na kon ren bisub gaaw bi dana fees jàll ak ay njariñ. Kon nag sëñ bi ñu bëggoon a xam yéen ndénkaan mooy ndénkaane yi nga xam ne Cheikh Murtada joxe woon na ko ci ne saa bu waxtu bis bi accepté ñu du ko dundalee noonu. Bis bi su ñëwee na ngeen ciy jàng alquran, na ngeen ciy julli ci yonent bi, na ngeen ciy jàng xasida, la ca topp itam nañ ciy waxtaane diine ak tolluwaayu jamono ak li nga xam ne jullit ñi war nañ koo bàyyi xel, ñu ko cay waxtaane ngir mu mën ñoo jariñ ci sunu diine, mën ñoo jariñ tam sunu nekkin ca barab booba, mën ñoo jariñ itam ci ñu gën a jàpp ndigal yi nga xam ne joxoon nañu ko, te moo di lem doon wax rek nekk ci li sun borom bëgg di ko def, li mu tere itam ñu jéem koo xam te di ko moytu saa su nekk. Waaw, mu mel ne itam ci jamonoy Cheikh Murtada daanañu dégg lu bari lool muy baamu aaya alquran bu mel ne waxtasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu, na jaam ñëpp ngoy ci buumu yàlla gi te bañ a teqalikoo. Mu mel ne bennoo lu ko yittee loolu la. Kon bëggoon nañ nga ëndil ñu bennoo njariñ li nga xamante ni am na ko. Waaw, jërëjëf Serigne Wadaan, laaj nga laaj bu am solo, andi nga itam tomb bu am solo ci l'islam boo xam ne xam nañ ne farata la, mooy jullit yi bennoo nekk benn. Ndax ni laay jooju nga indi sun borom ne waatasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu, na ngeen ngoy ci buumu yàlla gi yéen ñëpp jamian mboole seen, te itam bu leen teqalikoo, maanaam bu leen teqalikoo def ay kuréel, ñii jëm fële ñii jëm fële,
lolu boko sété day tektalé né benno farata la ci julit ñi ñu nekk benn motax ñu wone l'islam diiné benno la diiné solidarité la ndax laay joju agit yonnabi sallallahu alayhi wasallam nim ko jàngalé né masalul mu'minina fi tawadudihim wa tahabubihim kama salil jasadil wahid mune julit ñi seen misal dal ci nañu wara soppanté ak nañu wara bëggante ak nañu wara yërëmënte dañu wara melni jenn jëm jo xamne benn ciir dé metti bu sa baram bi dé metti wala sa nopp bi di metti wala sa bët bi yaram wépp koy yëgëndoo mune julit ñi nonu lañu wara mel kon benno farata la ci nun té itam bu féké julit ñi nak bu ñé julit ñi ñëpp dugg na ci biir ki sori ak ki jégué ñëpp dugg na ci biir innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna ahawaykum julit ñi ñëpp ay julit ñi ñoom kessa ñoo dé ay mbokk mana julit bi munta doon ci yow loolu sa mbokk rek ak su ngeen wuté ci xalaat wala ngeen wuté ci gis gis wala ngeen joté ci politique wala lu ngeen mëna joté waye julit la day wax kaddu ashhadu an la ilaha ashhadu anna muhammadar rasulullah koku sa mbokk la munta doon dul sa mbokk sañoo ko bañ itam wa ahbibil mu'mina lil imani wal tubhid al kafir lil kufrani niko cheikh khadim neena julit mom nang ko beug ndax te dafa gem yalla motax sañoo ko bañ fokk dang ko wara beug al muslimu yuhibbu li akhil muslimi ma yuhibbu li nafsihi julit day beugal mbokum julitam lim beugal bop al muslimu akhul muslim julitay mbokam al mu'minu lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'da julit ñi dañoo wara melne tabax li birik bu nek tey sa morom kon benno nonu lañ ko l'islam jangale non la ko faratalé ci ñun yitam mbolém xéet jaamu yépp sax benno da ciy feñ bu dé koor gis nga ni ci benno feñé bu ñu dé bokku di xifando di dogondo lepp day wané né dañoo wara nek ben julli bu ñu dé sappé jup kenn ne ci sun kanam lum def ñu def ko dafa wara tektal dañu wara nek dañu wara benno ajmak ak lepp day tektal ni kon jullin ñi ben lañ wara nek é nañu koy waxé nak dañu wax né balé ci sa mbay ci sa wéw tank manam buñ né julit ñepp dañu wara benno kon nak ñi bokk ben quartier wala ñi bokk ben koñ wala ñi bokk ben kër nak xana ñu gëna wara benno kon nak ñun ñi nga xamné Cheikh Murtada dafa ñëwoon fekk talibé nek Italie kenn ku nek am sa sëriñ diko jox alarba mu ñëw dajal talibé Cheikhul Khadim yépp jox len digal ci ñu def ben mbolo jox len autour moy jamiyat ta'awuni ala ta'at lahi wa rasuli tudde len mbolo mo xamne dañuy dimbalante ci top yalla ak yonenti bi ba mu ne mbolo ci bopam xam nga buñ ne mbolo rek dañuy dajé nek ben fek bokku luñu jublu soga nek jamhiya mbolo mu tekke nak nañuy dimbalante kon mbolo itam ngir mu nek mbolo dañuy dimbalante dimbulante itam ne ko laaje wax ta'awunu al bir wa taqwa wala ta'awun al ism wal udwan na ngeen dimbulante ci top yalla ak jëf yu bax moy lamb na lepp te bu len dimbulante ci lo xamne bakar la wala lo xamne ak jalgati wala moy nono da ca nek wala lu bon da ca nek lolu bu len ci dimbulante salallahu alayhi wasallam jangal ñu ne la tahasadu wala tabakhadu wala tadabaru wala tahassasu wala tajassasu kono ibadallah ikhwan kama amarakumullah mune bu len iñana daf ko fi'al bi daf ko ñew ci tafa'ul manam buma la iñane yow tam buma iñane buma la bañ yow julit bi way yow julit man tam buma bañ buma la wan ginaaw yow julit way man tam mo wan ginaaw mune nek len de ay bok nonu la len yalla digal kat nek len de ay bok lolou yalla digal mu tek cene bu len ken bu ken ci yeen bu muy assassé kreew jema xam luñu ti mboti morom ngir tasara ko ndax ñaar takhasus ak tajassu nenañ takhasus moy may top sey mbir ngir xam ko donte duma ko netli itam dama dañ kum pe ciow dal bëgg na li nga nekk ma xam ko l'islam ne yon sallam ne lo haram ne bu len ko def wala bok tajassu moy bëgg na luñu sey mbir ak sey manki ak sey awra ngir suma ko xame diko tasara diko waxtane lolu mo gëna haram lima xam ci yow te waxuma ko haram ne bu de ab jëm waruma ko jema xam suma ko xame ba nopi nak diko waxtane lolu haram na lolu yep da fay def tekkaliko julit ñi ndax buñu ki nga iñane mun leena benno ki nga bañ mun leena benno ki nga xamne itam dang ko jibul wala nga en ko mun leena benno yunus sallallahu alayhi wasallam yegg ci ne hasbu mri'in manam doyna nit ci bakar
mu xeb mbokum julitam manam mu xol mbokum julitam dal xeb ko su ko defé itam ñun suñu mbolo liñu no digal moy buñu xébanté buñu nek ay mass yo xamné dañ né diiw dal moy mom la déggol ci xel wala mom la wara andal buñu nekké ci mbolé mu né ñu nek ay patch né ñi ñoy bay cheikh yi dañu wara non lañ leen wara xolé ñi ñoy ñi dëkk ñi nga xamné ño silvius non lañ wara xolé ak ñi ño jangatum non lañ wara xolé lool yépp ay mass la yo xamné buñ ko dundé ci mbolo rek daf ko yak waye buñu xamé né bay cheikh gi ak kenn ku ci nek rek dafa am cieur bo xamné yalla may na la ko té sa cieur bobu nak boko jëfëndiko ci mbolém loolu mo ñu wara animer pour ñu wara jëm ci kanam ndax fi nga fété sa morom mënu fété buñu xamé loolu dañuy xamné loolu xéewal la gun yalla defal mu atta un rabbaniyun la manam may gun yalla may la ci bir mbolo mi parce que ndax té kenn ku nek am lo xamne sa morom man nako ne yow tele nga ko su ko defé kenn ku ne melna sa morom daf da ngay sa morom dalay jariñ yow itam dang koy jariñ yow itam dang ngay jariñ sa morom kon lolou lañu l'islam digal cheikhul khadim itam lolou lañu digal moy inna tahabbu huwa al-iman li ahli as-surur wal aman neena bu ngeen sopante lolou yalla bëgg moy gëm yalla te ñu ko def dañu am bekte fi dañu am bekte su ëlëgi ndax diiné l'islam diin la jo xamne day défar tay défar ëlëk day défar tay défar ëlëk kon dal sëriñ bi ci benno ñu bayiko xel bu baakha baax rek xamne moy suñu wartef niñu ko waxe won kër rek nenañ al ikhtilaf mahmud wa tafarruq mazmum manam nu wute xalat lu am solo la manam nu wute xalat lu am solo la ndax suñu borom mo nu jox xel te xel mom mag yow bokku nu xel li nga gis na rafet na man na gis na ñaaw na li nga gis na jibna man ma gis na deung na waye nak du te buñu dajale rek xel yu luñu leñu gis buñ ko bok dajale dañ am buñu dañ am manam netti jama resultat bo xamne dananu mana jox aw yoon bo xam dananu mana dox ci kanam li gëna doy war dal ten war ko moytu rek moy diiw neewut ci dara wala def tekkaliko bo xamne kenn ku nek da ngay bëgg genn sa morom ci mbolo mi wala da nga wax ne sa morom mo yaq mbol wala yi demé non mom buñ ko defé rek lu bare bare dana yaqku kon dal serigne bi benno mi ngi nonu moy lenu l'islam digal farat la ci nun cheikhul khadim nim talibi yep ci benno lelen yaron dindi nga lim wax dindi ci ndax bam len de defar lim jek def ñe moy dindi ak reey dindi xébanté dindi itam bolem jangor yi nga xamne mom li yantu bi sallam tudde won adaul khaliqa muna jangor yi nga xamne da fay wat mu ne jangor bu ne ci aw xet da fay wat mu ne waxuma wat karaw de diine lay wat ba mu set dañuy day wat diine ba mu set moy dañuy dem bay tudd baat bi di def julli te diine yoratuñ ci ndax sunu xol yi setut sunu xol yi mi ngi ëmb kañaan ëmbal nu ko ëmbal sa morom mi ngi ëmb xébanté nu ngi xéb sun morom mi ngi ëmb en no ngi en sun morom mi ngi ëmb bañ no ngi bañ sun morom no ngi yéne sun morom la ko yéne wun sun morom la ko sun borom jox loolu yépp nak neena bu nekké ci xet da mi ngi melni lañ set bo xam day wat mu waxuma ne day wat karaw waye diine lay wat dañuy dem ba dañuy yëngutu rek ci diine forme bi ci kaw te bir bi lo am solo neeku ci kon ci teunk rek señ bi lo ci ak xataay waxtu wi benno dal wax deug yalla amna solo ñu baye ko xel loolu l'islam digël non lañ te bu kenn ku nekk jappé ne farata la rek dana am solo ci suñu doxin jerejeuf muy kon ay point yu bari yo xamne andi gogo ci tonteli muy wone ni benno kon farata la ndax yantou sallallahu alayhi wasallam sax mo wax ni la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi nit ki sax bala gem yalla ma mat lim beugal jëmmé bopam dakoy beugal jëmmé mbokki julitam mu melna tam cheikh mohammedul murtada comme ning ko waxe bagn nako sax ba fondation bi dako tuddé jam'iyatu ta'awun ala ta'atillahi wa rasulihi mbolo mo xamné dañuy and di dimbulenté ci di dimbulenté ci ak ragal yalla ak diko top muy lu am solo lo xamanteni mbokk yi war nañ ko bayyi xel bu baakha baakha baax nga indi wat benen point bo xamanteni lu am solo la mbolo yi diko war di bayyi xel muy ñu xamne manam woute mom woute ci ay gis gis woute ci bopam sax diine la al ikhtilaf waye amal iftirah nak tekkaliko mom lolu mom du diine waye ki am khalat be ki am khalat be lolu ku necessite nako te yoyu bari na ci mbolo yi am jafé jafé te lolu moy indi jafé jafé ak di wax lo xamanteni doko wax fang ko wara waxe wala dem sax ba ci lo deg diko netali ndax yantou sallallahu alayhi wasallam sax don na wax ni kafa bil mar'i isman an yuhaddith bi kulli ma sami'a doyna seuk rek bakar nit ki lum deg rek nek manana netaliko yantou sallallahu alayhi wasallam mako wax lo deg rek netaliko lolou doyna seuk bakar kon lolou itam mbok yi war nañ koy bayyi xel bu baakha baax mu melé dal benno lu am solo la lu am jariñ la kon señ sidi jaxate ñaka benno nak ana lan la meuna juril jural manam julil jerejeuf dafa ñew ci asar ñu ne ding ñu ne ñu ne manam bolo al jama'atu rahma wal iftiraqu asab
wala wal furqatu asab benno yermande la xam nga benno yermande la moy sunu benno rek manam njariñ bi ci jëk nek ci benno moy ñëna ci biti dañ ñuy wet dañ ñuy respecté ndax bu mbolo mu and neexu ñoo ñimé té benno dana mayé loolu mbolo mu and neexu ñoo jëw té benno dana mayé loolu waye tam non nga wax ñaak benno lu muy andi moy faiblesse wala tanasu fatafshalu wa tashabu rihukum alquran neena bu len xëccio bu ngeen xëccio rek da ngeen di yonjax moy da ngeen di échec su ko defé sen katan dem lepp lu ngeen yëkëti du yegg lu ngeen di wax du yegg day mujjii li yonte bi sallallahu alayhi wasallam di wax ci mbolo ma nga xamne dañuy masla ci kaw sen xol di rebeunte lool lañuy doon manam mbolo mo xamne buñu dajé ci kaw masla waye buñuy tekkaliko rek kenn kun yaang ci deru morom diko mat lool nak moy yees ci mbolo ndax fañuy mujj day melne denk wo xamne rek ak ma xangi koy funux ci bir so ko rombe def ne aw deng nga am bis day ñew rek lu na jaar fenn mbolo ma itam fofu rek lay mujj manam buñ tambalé ñaak benno ne ci seen bir rek famu jëm moy tas famu jëm moy yeyo wuñu ngir dund yeyo wuñu ngir continuer ndax leleen boole mbolo buñ koy wax benno tax bu ca benno joge moy tasaro mo ci mujj kenn ku ne jëm fenn kon ñaak benno day andi neew doole day andi samnon yabla day andi itam mbolo mu tas day waral itam bakkar ndax yoonte bi sallallahu alayhi wasallam day waral bakkar ndax waral bakkar mi wala tafarraqu bu len tekkaliko mi ngi melna sun borom ne bu len nan sangara bu len def nangam lolé boko def rek am nga bakkar moy motax mbolo mi kep ko xamne ya nga ci dox yo xamne dox yaq la yow ya nga am bakkar yoonte sallallahu alayhi wasallam xam nga yegg na ci ne su ngeen nekké ben am ku ñew bëgg takali seen mbolo ba ngeen xam ko mu ne na ngeen dog aw loosam manan mu ngeen ko ray ci la ñew na wax na ko ci l'islam te itam dafa su ko defé itam loolu ñuy invité ñi nga xam ne ñoo ne ci biir kër yi te duñu wuy ci mbolo mi ñuy wuy ji ndax yoonu salaam dafa wax ne alaykum bil jamaa ndax fa innal ziba ya'kulu al khali min al mutakhalifa min al khanam mu ne maa ngi leen dénk na ngeen dem ca mbooloo ma ndax ak tillkat buy yàpp gàtt bi fee diggéewu lay yàpp mais gàtt ba ci biir coggal ja sàmb jiital ko di ko sàmm kooku till mënu caa jot waaye gàtt bu des ginnaaw rek la till gi yàpp kon tam boo gisee mbooloo mi am solo mooy bari na ca biir réew ma ñoo xam ne am na lu leen dal loo xam ne naqari na seen bokk ci ñoom te boo seetee dëgg-dëgg au fond ñàkk wuy ca mbooloo ma moo leen ko jural ñàkk wuy ca mbooloo moo leen ko jural ak di jaxasoog ñoo xam ne bokku ñu waaso ba ñu soppi leen ñu mel yeneen melo amaana buñ doon teew ci kër Serigne Touba ga di teew ca biir daayira ya di teew ca cant ya ñuy def di gis di xamanteeg ña fa nekk loola dana am lu mu def ci ñoom waaye nag bu ñu fa ñàkkee teew nekk ci leneen rek loola itam mën naa jur leneen kon al sëñ bi leneen yeneen yu baree bari ngi ci biir yoo xam ne ñàkk bennoo dana nu ko jural muy sax suñu droit yi nga xam ne day am nañ ko fa moo xam ñi doon liggéey la ba am ko wala dëkk ba am ko fa ñàkk benno dana tax buñ ko bëggoon a jot sax duñ ca mën a jot waaye bu ñu benno woon sax di ko wut dana tax mu yomb leen ndax mbooloo mu bendoo lañuy wut di dëgg kenn mun leen koo xañ loolu benno moo leen ko may su ko defee itam lay waral benno bokk na ci kenn ku nekk ci ñun mbirum ju leen yitteel la ndax yonte bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne man lam yahtamma bi umuril muslimina falaysa minhum maanaam bu kenn ku ci nekk rek defe ne yow boo toogee sa kër yaa ngi liggéey yow moom am ngam xëy ñeneen ñi ñàkkum xëy wala yeneen problème yi xew ci dëkk bi sa yoon nekku ci daal yow yaa ngi jàmm ma ne loola wóorut yonte sa salam nee na ku witteewul mbirum julli ñi bokkoo ci ñoom te itam ni nga mel tey xamoo nooy mel bu ëllëgee ndax jamono dafa bari ay soppiku bari na koo xam ne tey gis nga ko mel ne lu xaw a sonn te bis ñëwoon na macha allah fa tabaraka jàpp na ne du dund jam du dund lu mel noonu loolu yëpp nag kon suñu nekkee ci instant yooyu dañuy xamne bis du ñak dañuy xamne bis du ñak ñu bayyi xel ci biir mbolo mi ñi nga xamne ñi ngi ci mbolo mi te yalla dogal seen loxo jot seen ginnaw mbolo mi da leen di bayyi xel nañu fatte turu taawun bi nga xamne cheikh muntada joxewon nako ci baatu jamhiya bi moy dimbalante te moy solidarité lolu fokk ñu bayyi ko xel su fekke bëgg nañu jox mbolo mi tur yu mu wuyo tur yu ñu ko tuddé fokk walu solidarité ñu bayyi ko xel melna nak sénégalais mom dépensé ci juma wala dépense ci yeneen moo ko gënal dépense ci moroomu nitam
waye nak nañu xamni nit ki mom moy julli ci jumaaja yenen ak yenen mokoy def kon nak nañu fexé ba nit koku taxaw kon lolu dal nañu ko bayyi xel kon señ bi dal ci teunk rek suñu bennout dañu yonjax moy dañu échec suñu katan dem duñu am luñu bëgg te yalla da nañu méré ndax da no digël ñu lank suñu bennewout dañu neew doole suñu bennewout suñu mbolo dana tas suñu bennewout suñu non dana nu yap suñu bennewout suñu droit duñ ci jot kon ci lolu te suñu bennewout tam de nga dey suñu borom man nañu tek am nattu kon ci teunk rek gis na ne takaliko dal musiba yoy nek na ci benno itam nak jariñ yu bari nek na ci seni wadan fito tam ci occasion bi di sante bu baakha bax mag ñi nga xamne te mom mi mu bok ci nga xamne ñom ño sos li bam aksi fi ba tay gona ya fa nek di len aw ñom ñi ngi ñaan sun borom degeural len bu baakha bax mu melni juñu na fi point yu am solo surtout nak li ñi wax walu social ndax xamnañ ni mbokk ya nek fofu tam ñing ci taxaw ay taxaway yu am solo ba taxna momit fuñu tollu dañ leen koy fatali bu baaxa baaxa baax rawati na nak ñi nga xamanteni dañoo tok ci kër yi comme ni mu ko waxe kon xamna señ bi suñu laaj bu mujj rek dañ koy joyal ci lan ngay denk ci ndaw yi nga xamne tay yaakar nañu ni liggey bi nga xamanteni sos ngeen ko bam aksi fi meun nañ ko jëmele kanam yen denkane ngay denk ndaw yi nga xamanteni ño nek ci liggey bi ak ndaw tam yi nga xamanteni xëjna tabbi wuñ ci liggey bi wi lima leen di denk modi pass pass ak selal ndax lepp loy def te bëgg mu yegg fam waré yegg moy la ngay jital moy pass pass mana dal la ngay jital moy nang ko def ci pass pass waye tam nang ko def ci selal moy def ko ngir yalla ak ngir liggeel cheikhul khadim ban ci wut daraja wala intérêt wala dara donte sax lepp ngi ci ndax cheikhul khadim am koy liggeel da nga dem ba yag nga gis ne mi ngi lay fay waye nak buy tam bul tamul rek aduna tax manam daraja tax wala njariñul kesse tax nang ko def rek ngir pass pass ak selal kon lo la len di denk len lima len di denk itam nak bala nga meena aw mak ñi da ngay ndax Cheikhul Khadim ci jangalem da fay lu am solo moy relation bi dox digeunte mak ak ndaw da fay lu am solo mak mi daf koy baye xel ndaw li daf koy baye xel lolou wax ne tariqatul adabi rahmatus sakhir kal ummi wal abbi wa tawkhiril kabir wajhlu mislik ka nafsika sawa denga mune yonu teggin moy nga yeureum ndaw xam nga yeureum ndaw ak it baña xem ndaw ndax ki nga xamne rek xasna mesure yow mak mi baye ko donte sax mat nga ko bay wala mat nga ko mam baye bo nga xamne mukallaf la sun borom yan nako lim la yan kon baye bo def ko sa nawle nang ko def sa nawle ba nopi nak yeureum ko ndax relation mak ak ndaw moy mak mi da ngay xol ndaw li bu ko xeb da ngay japp ne ndaw li mo la gën parce que yow mi ko mak ya ko jëk ci aduna def nga bakkar yo xamne defuko ndax mom ay atam yeggagu ci ko defé lolu dang ko xol beutup ki mom ndaw la waye nak man mako mak waye japp naane moma gën ndax and mom li gëna rafet moy kenn ku nek rek japp ne mbir sa mbir mi sa morom waye du yow waye bo jappé ne mana rek day yak mbolo mana ndax ak reey lay andi te mom reey mom sun borom bëggut ku reey bëggut ku yëkëti ndax neena aw doj sax bu yëkëti kon ci kaw moromu dojam dañu ko mokal waxuma nit nak bu defé né mëna yëkëti mbagam ci kaw moromam kon ndaw li non nga koy jappé yërem ko ba nopi nak japp né mo la gën ndax ya ko jitt ci aduna bakkar yi nga jëfëgut yu tol non waye ndaw li itam kat day xol mak mi né ki son matna ma bay wala matna ma mak wërna ma né limu jullil yalla ci rakka man julléegumako limu dégg ci jërëjëf ci nin ñu bax man déggumako limu génn ci alam def ko ci yalla man défagumako kon ki moma gën sayama ko xol ak dama ko xol bara xol beutup ki sama kilifa ki moma gën kon non l'islam jangale su ko defé sa morom itam nak nga ne ki kat sama morom la dama ko wara japp ne sama bop waye itam nak moma gën ndax wërna ma ne ma nga laqtu def lo xamne mom defuko wala ma nga def lo xamne mom mi defo kon moma gën lolu su amé ci mbolo danañu mëna ben melutam relation mak ak ndaw itam ci bir mbolo mënu dajé rek le relation bobu non lañ wara dundé xam nga l'islam yon sall da wax né lu mat fukki nit buñu dajé ci amuñu fa kuñuy wax ngir dinem sen diné sewna lolou moy ñun ci cheikhul khadim ñu jang rek moy fun amé mbolo funu dajé mat fukki nit rek amna ci ko xam dañ koy xol batu kilifa la donte sax mom yegut né kilifa la waye non dañ ko xol né ki kilifa la
don du ko yegg nak ndax manam yegg ne kilifa nga mom musiba la yegg sa bop la te yegg sa bop da musiba la kon na limay denk ndaw ñi moy nañuy wuy ci ci mbolo yi nañu am pastef nañu selal waye ma ngi len di denk itam nak nañu jang sen diine manam ndax mbir mi mbirum diine la la xasaay kesse yoruko jeulup kesse yoruko xam diine ak xam jangalem cheikhul khadim ak xamne mag ñi andane ba nak mom tek ko ci xam lolu moko yor kon lolu moko yor kon mag ndaw ñi tollu ci jang seeni xel wañi ko gut lima len denk moy nañu jang diine ak nuñ ko mëna jangé mo xam dañ koy jang ci internet bi wala ci cassette yi wala dañuy dem ci jangale kat ñu jang fa diine waye lañu wara jëk def moy jang diine buñ jang ba ñuy tew ci mbolo yi ngir ëlëk ñu mëna aw mag ñi ndax dama waxon mag ndaw ñi len kat mag ñuy tas kamili ak dole xassar ñukoy jang ñu ci bare bare tay ay boy rom bi jaaw lañu ëlëk mëna ñoo ñibbi fi wala ñu ñibbi feneen mëna ñibbi senegal wala ñu ñibbi feneen muy barsax te yeen ñi fi dess kon su ëlëgé xana yeen wara tas kamili yeen wara taxwe jumaa yi kër seigne touba yeen ko wara yor waye su ngeen jangut nak di lak italien rek lolo ndax ba dem ba mujj fi ba kër yi kon du ngeen ko jaay touba bi wala ngeen def ko neneen man kat lolo lay tit kon nak bu fekke ba ngeen ñew wootu kat ba ngeena wootu mag ñi te wootu grafet kat war nga am melo xamne war nañ ko commencer seen tiente moy kon su boba kon na daara yi dundu xale nañ fa dem jangi diine jangi alquran jang seen culture bu baaxa baax jang ak talibe ngir ëllëgé su fi mag ñi nekkatul ñu mëna yokku te baña wañi ñu mëna jëme yefi ci kanam ta dara bañ ci sik kon lool rek liñ leen di denk xana ñu farlu te am pastef am ak selal kon lool rek lañ denk moy ñaar baado lañ leen denk mo dé tank moy pass pass ak selal rek jërëjëf sidi ci cadeau yu rafet yoyu kon di sante bokk yi bu baaxa baaxa baax rawatina Serigne Diamé Sakho ak mbollem équipe wa xelmi.net ak sunu cameraman bi Serigne Malick Tine di sante bu baaxa baax ci sen taxaway di fatali bokk itam né ñi ñongi don and ak al imam Serigne Sidi Diakhaté ci sen plateau préparation 8 juin 14e édition 2013 di nga xamné bis bi ñong ko tuddé Serigne Abdoulaye en même temps itam ñu di ci amalé ngontum soxna jaaru buso kon ñong leen di jox dajé ci benen plateau préparation 8 juin di leen wax ni assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.